képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. yallaahu ya nasiru ya jalilu inni haqiru mu'dimun zalilu fardunini bika wa amli al arab biman ala jumlatan ujumin wa arab sayyidina muhammadin babil falah wasilati ilayka fi naili salah wasalliyan wasalliman alayhi wa kulli man khadimta ma ilayhi waghfir zunubi wa taqabbal amali. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.